sëñ Tuubaa ngoram rek wecc na diine fen ñam fekk ca Ndar nee na maa ko mab hadamtuma banaahu kullu man jahat min al fira bi qul huwa allahu ahad dama fa fekk ay fen ña weddi yàlla teg ko fa ma mab ko teg fa ne yàlla képp ay buur qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad hadamtu bil ilahi bunyat al fira wala ulaaxi abadan man kafara 12 août ba 5 septembre xanaa ab diggante la moo ne 5 septembre lañ ko atte te 18 la fa jóge waat encore keroog bi ñu ko attee waaye mbokk mi xanaa xamoo ne conseil privé bi alxames la atte bi 9h30 la procès bi tàmbali 45 minutes di daam da ko nëfi la te ko kenn ku la mën a wax ne bureau Ndar sëñ Tuubaa wax na fa lu mooy ñaari baat amul bisu atte bi mu ñëwee fekk ñëw conseil privé yëpp teew dafa sànni der bi rek kabar julli ñaar rakk ana ku ma woo ci yéen ñi la wax ana ku ma woo ci yéen loolu sëñ Mouhamadul Mamoun Ñang moo ma ko nettali ba ma demee di ko laaj mu ne sëñ Abdou Lahad laa àndal dem kër ma suran ca Ndar fekk fa tubaab bu tudd Gasbaar nee na Gasbaara ne ma moo ñëw de sëñ Abdou Lahad yow sa bàyyi sëñ Tuubaa day xaw ma lu ko yàllaam ji defal waaye jaral na ko ndax keroog ba muy julli bi góor noonu fa la ma fekk tubaab bee ne ko maa ko fekk keroog waaye ba sa bàyyi jullee ba sël ma dane ku ma woo ci yéen nee na ñëpp a daw génn daw bureau bi génn ba mu jeex sëñ Tuubaa dong des ñëpp a daw génn sëñ Modou Mamoun Ñang moom yàlla na fi yàgg mi ngi fi ñëpp a daw génn beneen bi ci des bi ñu riiree rapport bi tuuma yi ko teg li chef de canton yi wax nangam wax ba yeggal xam nga ban baat la ci sëñ Tuubaa teg nan woo ni ko wax biñ ko tegee da ngay jaxase Bawal ak Kajoor ak Waalo jaxase réew mi indi problème yi nangam wax ba yeggal ana ñi ko wax la wax nañu woo ñi ko wax ñu àtte ko la 5 amul avocat bu koy plaidel amul ku koy teggili tuuma mooy ay tuubaa ki tooñ ñu teg ko ci kaw sëñ Tuuba kere bi ñu ko àttee la 5 septembre tubaab bi dañ ko nëbb kenn xamutoon fi ñu denc sëñ Tuuba la 5 septembre bi ko tubaab bi àttee ndax am na lu ñu pexe woon ci moom waaye muritam bu dëggal ba Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridina mooy def ay gëstu ba xam fi Cheikh Ahmadou Bamba nekk te loolu boo demee tey boo demee ci internet bi am na site yoo wax bu ci nekk damaa dem ànd ak comité ba nekk Ndar comité ba ñoom Ahmad Fall comité ba laa àndal ñu dem site bu ne ma ne leen fii lan moo fi xewoon ak lu fi xewoon ñu taxaw ma leeral ko ci adduna bi ñu di ko seetal béréb bu ci nekk dem naa ba ne fii lañ ko boole woon ak gaynde gi fii la lii xewoon fii lii la xewoon ma nga ca Ndar nekk lu ne fang kon laxat aqamte bi Ndar xiinan tazilu biha daa dalali min ahli shakki wal fanari bañ ko attee la 5 boobee sëñ Tuubaa moo waxal boppam ne wa makastu fiha ay fi Ndar baqiyat safar wa rabi al awwal ila yawmayni yawm al xamis wal jumaa loolu sëñ bi ko wax sax naa fa la des ca weeru safar wa muy ñaar fukki fan yam fa ñëw muy la des ca weeru màggal ga ak weeru gàmmoo ba mu des ñaari fan muy alxames ak ajjuma ca lañ ko jëlee Ndar yóbbu ko Ndakaaru su ma taxata jihaaran fii safinatiha tanhu Ndakaaru bi isnil mu'minin abad déggee naa ci Cheikh Abdou Samatum Serigne Chouaïbou mu ne gaal gi ñu dugaloon suñ saxaar gi ñu dugaloon suñ Tuubaa muy dem Ndakaaru dee su fa dugal sax nit dafa taxaw bebaru ba muy egg Ndakaaru moo ne ba mu agsee yi yóbbuwuñ ko ci béréb boo xam ne bu neex la ndax bi mu agsee moo waxal boppam it ba tey ci Jasaaw Shakuur ne ba mu agsee la mu njëkk wax mooy aka neexoon ma am fu ma dogee sama koor ngir dundal sunna te booba daa woor wenn waxambaane moo ñëw na ko nañ dem am néeg nga ne neex naa noppaloo sëñ bi nee na néeg la boo xam ne koo namm ci moom ak dund doo ko fa yóbbu koo namm ci moom ak dund doo ko fa yóbbu ngir booree xat boole tàng ak yuy lore boole xat ak tàng ak yuy lore moo ne teewul dey ba mu ne jëyi ab tànkam teg ko ca ay rab ak xottu biteel taxul mu dellu ginnaaw taxul mu rikkile taxul mu riccu taxul mu def lenn xanaa am dëgër gu toll ni bésub tànkam balay jamee jàll ca kanam mu bés ba ca des nu boole na ràpp ab buntab tëj moo ne bañ ne ràpp buntu ba tëji dey dafa daal di kabbar kabbar te ab xolam kat mësta jeng
mësta yox-yoxi mësta dellu ginnaaw. suñ borom nattu ba mu ko ci nattu mooy lan ndax moom yox-yoxi na wala yëg na li koy gaañ wala ndax dellu na ca ginnaaw waaye nee na as-sabru wa shukru wa rida sant ak muñ ak gërëm yàlla rek. Cheikh Moussa Ka den am na fa yaari guddi yoo xam ne lekkul naanul lu mooy ci leeri boromam. waay kii bu nooyoon te nungu waaye ndar du fa yàgg waaye lu ko war ñu koy tëj ci néeg bu tàng ci kaso bu ne nooyoon bàyyee boppam nit ñi na def leen lu leen neex du ko jar. lii gone yi wax naan la mu wax ba dem ku ko waxoon dem loolu muy dëgg moo ne gaawam boobee de bañ ko génnee ca béréb ba boobee ci géej gi la jëm. kenn wettiliwul sëñ Touba kenn àndul ak Serigne Touba kenn xamul fi sëñ Touba jëm moom ci boppam Conakry la dégg turu Gabon waaye waxuñu ko sax fu ñu ko jëme. xoole yi tooñ xoole yi tuuma xoole gi ndëngati atte nit amul ku ko plaidel amul avocat di ko yóbbu amul benn condition waaye lu mu wéttali ko rafiqi kitaabullah wal mustafa nabi wa asxaabuhu fi l bahr xiina aduuru ma wéttali ko yàlla rasulullahi alquranul karim. sëñ Tuubaa képp ci biir noonam ci biir mbiix mii kun boole gaynde fa ndar tëj la fi néeg boobu da ngay joggi xottu bi dala ki ràbb yaa ngi ñoom ci biir bato dong te téewul sa jaroore feeñ mooy lan sànni sa der ci géej kàbbar julli loolu doo ko jàppe xaru baax xam nga lan koy jàppe mooy wane ne yàllaa ko jaral. moo ne bu fekkoon ne tubaab yi dañ koy wax muy def baa ñu koy tere muy bàyyi ba mu ju bëggee julli mënoon nañu ko bul jóg foofu waaye moo taxaw ci buntu gaal gi yorub deram na ko wur na ko bu la gaal gi raw sëñ Moulay Bousso nettali na ko sëñ Moulay bind ko wa fil yammi sallal asra yajri bi jullihi ma al fulki yabdu raaki'an xayra saajidi te moo ne ba mu ne ci rib ci géej gi de ba ne allahu akbar kabbar yabdu raaki'an xayra saajidi day di rukkoo ko bu jekk di sujjóot bu jekk mel ni ku ne ci kaw suuf si te jaamu yàlla rek la ci jubloon. loola xanaa ndamul nit ku ñuul la loolu ndamul lislaam la. Sénégal réew mu doy waar la moo xam ne li nga tële rek ngay bañ ko man réew mi boo fuusee bopp nag doone sëñ bi nangam jaloore yi sëñ Tuubaa dañ ko war a nettali bu nettalee jaroo yi sëñ Tuubaa rek mbir mi leer sama ni yaxi jajin tey jii la tubaab yi gën a xam ne mbirum sëñ Tuubaa tey la gën a yëngu jëkk xaftaan mii tubaab yee ko gën a xam ñépp gis ko mu yor xaftaanam bu weex bii murid yi yor ci mbeddi Europe ak Asie ak Amérique ak Australie ak fu ne di wax jërëjëfa sëñ Tuubaa xasida yi riir tubaab yi gis seen photo yi seen doom yi di ko laaj borom taxawaay bii borom muuraay gi ku mu ñu ne kii moo daje woon ak seeni maam duma leen loolu rek mooy tekki bu gàtt te taxagul tey tubaab yi mën a génne benn murid bu mën a tubaab yi mën a génneegul benn archive bu tax gàcce am seen fen yan fenoon nag ne sëñ Tuubaa des na ci géej gi mooy fen yi xewaat léegi rek bañ ne sëñ Tuubaa ñibbisiwul ka ko weddi mooy Cheikh Mourtada fañ ko def ca États-Unis Cheikh Mourtada demal boppam ba yegg ne leen mooy sama waajur sama carte d'identité ngi ne ginnaaw géej gi laa feeñ jamono xam nga loolu mu jooju wax daa leer kon kii lu mu la waxati loo ciy gëm te man li ma mënta gëm mooy ñaar ñuy xeex gis nga mbëri làmb yi sax bu nu combat nii ba noppi kiñ dóor ba mu bëgg a dee boo ko laajee ndax sa waay laal na la da nga naan touché na ma rek non touché na ma rek fekk dóor nañ ko ba mu bëgg a dee ñaar ñuy xeex noonu lay manee nga naan diw man na ma doo ko wax touché na ma rek ngay wallaahi tubaab bi du nett lim seq ak sëñ Tuubaa tubaab bi du mas a nett lim seq ak sëñ Tuubaa